Hi guys, yaa xayti Mawlana yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Fatou Njaay da ngay ànd ak sa jëkkër fu mu jëm nii ci tournée yi waa loolu baax na góor ñi moom ay bandi gajangeer lañu ay saay bandi gajangeer boo ko bàyyee mu ànd moom kese xale yi dañ koy nangu de xale yi moom féroce nañu wow nañu bët tooy nañu gaaw nañu ci nangu jëkkëru jàmbur ndax ñoom joxe numéro téléphone moom dañ cee gaaw de joxe numéro téléphone te góor ñi amuñu ngor góor ñi moom amuñu ngor waaye man kay li ma la bëgg a laaj Fatou mooy ndax bas di nga ko mun di topp saa su nekk boo amee doom tamit da nga koy topp ba kii wala topp gi nii bees gi la loolu daal man lu ma jaaxaloon la nii ma ne naa la ko laaj rek ndax laajte moom aayul te xam naa laajte moom kenn du ci yóbbu nit cybercriminalité ga waaye bas de ni ngeen ànd nii neex na ndax ñaari ñuulaayu kaaba ngeen ba pare teg ci njool rafet na ànd bi dama xamul nag ànd bi beesu sëy bi la wala ànd bi day continuer noonu comme yow influenceuse nga moom mu nekk chanteur xam nga loolu dafa nekk lu rafet lu neex waaye est-ce que dina continuer nag ndax góor ñi moom boo beesee moom dañ lay yëkkati ba ca kaw tungoom la sooy bu télécom a ngi nii lu nekk la yekk kale ne dafa démystifier aawo ba de yëkkati ñaareel ba ku nekk di ci yëy di ci yàbbi man nag damay laajte rek ndax ku ne xam na ne góoru Sénégal moom du ñu am benn jabar booy bee sit dinañ ne la yow rek a fi ne fi mu nekk nii xam naa mu ngi naan la yow rek a fi ne yow rek laa bëgg yow rek laay àndal maak yow ba géej gi fer maak yow dara duñu tàqale loolu beesu góor ci la bokk surtout nag góoru africain moom wax dëgg fa yàlla ku ne xam na ne bu ñuy doog a takk jabar moom dañ lay tungoom ba ca kaw asamaan sa moom danga koy laal waaye nag damay laaj ndax ma ne Fatou ndax boo amee doom dangay continuer di ànd ak di ko topp wala dangay toog toppatoo njaboot gi di nga ko mun di topp fu mu jëm bu boobaa bu ngeen soxlaa nunu rek ngeen daal di wut kenn koo xamante ne nii rek dina leen mën a téyel xale ya rek nga di ko topp ndax góor ñi boo leen bàyyee ay seconde sax ñu ruur tool ba de boo leen bàyyee ay seconde moom ñu ruur tool ba waaye ni ngay ànd ak moom nii dama neex na ma ni jëkkër na la nob foo jëm ànd ak moom góor gu la nob moom dafa yomba xàmmee fu mu jëm yóbbu la lu mu xam wax la lu mu am may la ca lu mu am lu mu tuuti dina ko bokk ak yow gis naa nag ngeen def seeni shooting yore seeni saag mu neex rafet yàlla bu leen cat topp sama cat ak sama catal moroom yàlla bu leen ci dara topp ndax nag góor ñi fimista nañu saytaane rambaaj bandi gajak ngeer ay kacapan bandi gajak ngeer moom la góor ñi def boo beesee doon aawa yaay di doog a doon ab seet bu bees bi ruusagoo de man kay li may laaj mooy ànd gi mbaa dina continuer ànd gi moom bu continuer nii wax dëgg fa yàlla kenn dàqu leen ab couple ci yéen ñaan ñi ndax complicité bi ngeen am ni fi mu nekk nii xale yaa ngi ñamaxi pour bëgg a sëy yi bokkul de ma ne ko sëy yi bokkul de bu leen rabaxi bu leen ñamax du góor ñëpp mon lii de lii jot a koy def ak technique am na ñoo xam ne nag moom kenn du ànd ak ñoom ndax présentable luñu te dañoo xayadi jigéen ñi ëppal xam nga boo doonee jéeg ëppal xayadi sa jëkkër buy dem du la yóbbu xam nga lu tax du la yóbbu day yaakaar nga yóbbu la nga def erreur bu ndaw indil ko kii gàcce national moo tax am na jéeg joo xam ne bu ñu leen takkee ca kër ga la ñuy toog du ngeen ànd ak seen jëkkër yi ndax da ngeen a ëppal teeyu leen dangay ànd ak sa jëkkër di dugg ci luñ la dugloowul ak di wax luñ la waxloowul am na jéeg joo xam ne nee naa la boo leen tegee fii somon ak ji nañu marché Sandaga wala Tilène kooku foo koy yóbbu booy dem doo ko yóbbu moom kay mooy doon bindaanu kër ga doon esclave kër ga moom esclavage moom nga koy def moom takk teg ca kër ga muy bale di raxas di togg di sang muus ya di boros gémmeñu xar yaak béy yaak ñeneen ña ca des ak di toppatoo xaj ya waaye daal li ma la mën a wax bon la kaa wax ni ngeen àndee nii rafet na te neex na te seen couple am na complicité yal na leen yàlla jàppale defal leen sutura defal leen jàmm waaye borgo gi ci mbedd mi daal di leen bàyyi rek ngeen ànd ci jàmm ak salaam ndax xale borgo yi boo ànd ak sa jëkkër ñuy joxe ay numéro ci suuf di charmer
di melesteku waaye yow moom xam naa fees nga sa place daal toogaayu ku fees place daal nga toogee nii Njaay Jaata Njaay wax dëgg fa yàlla murit saadix bi nee naa la yow man li tax ma naw la dangaa jàng téere ba mu jeex nga daal di mokkal kaamilu alxuraan ya ba mu jeex ba pare yow sa yaay sëykat la yow doomu sëykat nga sëykat la waaye na la sa jëkkër gën a jàppale gën laa dooleel rek bu bàyyee moom botam bi bu ko teggee ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi teg ko rek ci yow aay si nii sa aay si bas maak yow ay wax sa aay si teg ko ci sa soxna si jekk na rafet na jongoma na teg ko rek ci yow aay si nii sa aay si bas maak yow ay wax sa aay si teg ko ci sa soxna si jekk na rafet na jongoma na jàng na alxuraan jàng français intelligent na muus na ngir yàlla bu ngeen amatee ku baax yem leen ci ki leen yàlla booleel ngir yàlla li lay war a sool bëgg na la soutenir na la jàppale na la il est très mignon te wax dëgg fa yàlla xale bi dafa am style am na style dafa jekk kaar macha allah man bi ma leen gisee ngeen def seen shooting noonu def seen selfie ma ne non ñaar ñi wax dëgg fa yàlla bu leen ca topp li may laaj kay mooy ndax ànd gi ci beesu takk gi la li mariage bi di doog a bees wala ànd bi nii day continuer jar naa laajte nag ndax comme nag fii moom lu fi xew moom ñu wax ci te lu nit génnee moom wax dëgg fa yàlla ñu wax ci moo tax rek may laajte waaye seen couple moom am ngeen complicité neex na ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ngeen am njaboot gu barke sokkorloo ni asamaan ak suuf saytaane làmmeñ bët bu aay cat bii moytu leen ndax wax dëgg fa yàlla ni ngeen àndee di cokos si noonu sol seeni blouson yu xaw a nuroo def classe loolu dafa neex xale yi nag ku nekk ngi ñamax waaye leen de dinaa la ko wax gis nga góoru africain yi ñi ci baax bariwul de dañuy dóori ay maa jéeri buñ la takkee ñaari fan la ñuy ànd ak yow ñetteel ba duñu ànd ak yow ca kër ga lañ lay teg di ànd ak seen gel ya ca mbedd ma en tout cas daal yéen ñi amagul def leen ndànk rek di ngeen am te bu ngeen amee jigéen da ngay wax ndànk dox ndànk dal teey waaye di rabaxi di ŋàlli mel ni aset yu ñu bàyyi ko ma ne ko di ralli mel ni aset yu ñu yëkkatee ca kaw rek dóor ko ci suuf baaxul dee leen dal tey teey te ngeen di jàppalante yéen couple yi yéen laa wax dee leen jàppalante waaye góor ñi tamit dee leen yërëm seen soxna yi nga xamante ne moom ngeen di nekkal ndax jigéen xelam dafa gàtt te jigéen day bëgg ku koy soutenir waaye bu ñu lay soutenirati di la jàppale nga bàyyi bi xam nga jigéen dafa mën a nettali nag dangay ànd ak moom xam nga muy gis yoo xamante ne ni du ko mën a muñ di ko wax bu ngeen téyee seen làmmeñ yi rek def ni Fatou Ndiaye rek seen jëkkër yi fu ñu dem dañ leen di yóbbu waaye boo doonee jigéen boo xamante ne yow ruutaale rek ay sa àddina boo waxee fii bu subaa nga wax fale bu ñu la tegee fii ne la toogal marché ti leen nga àkke ji marché Sandaga wuyaayooy ma ne ko teg la fii nga àkke ji marché waaye yow boo àkke jee marché Sandaga sa jëkkër nu muy demee di la yóbbu du la yóbbu da nga ëppal jigéen da ngay dal da ngay da ngay teey en tout cas man ni ñuy àndee di wax dëgg fa yàlla neex na ma daal félicitation Fatou Ndiaye Jaata Ndiaye yaag monsieur Bassirou moomu ndax bas nag ku baax la nag wax dëgg fa yàlla xale bu ba pare bas nag dafa jantale njool xale yee ko dul bàyyi bas moom bu bàyyee xale yi sax xale yee ko dul bàyyi xale yi bëgg nañu góor gu jantale góor gu njool góor goo xamante ne dangay am style te bas dafa am taay bi kaar macha allah rafet na jantale na njool na ci kaw ay cëram mët na te jigéen ñi loolu la ñuy wër bas diku nag bu doxaanul jigéen ña sax jigéen ñaa koy doxaan waaye man daal maa ngi lay ñaanal nga yem ci Fatou Ndiaye mii ndax Fatou Ndiaye mii ku baax la xale bu baax la ku yem ciy loxo boo àkke jiwaatee nag ba yemaat ci xaaral daal ma yemale ko foofu waaye yal na leen yàlla defal jàmm e ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan jéeg ba ca Allemagne ma di ko masaw bu baax a baax ndax nee nañu rakkam la ñu daal di jàpp loolu nag dafa jot rek ci ndawtal yi nga xamante ne moo xew léegi ndax nee naa la Sénégal nit ñi dañuy ndawtalante ci lan ci lu bon
dañuy ndawtalante ci ay ayib ndax nee naa la fii nag ku jéggeegul dex rek waroo reetaan koo xamante ne nii dafa daal di lab en tout cas ñu ngi koy masaw bu baax a baax ndax jéeg ba nga xamante ne moo nekk ca Amérique ba mu fi nekkee di saaga président yi ak di leen wax lu ñaaw moom da ci béy waaram bu baax a baax a baax lu waay waxal xam ne drapeau Sénégal bi moom wax dëgg fa yàlla bëgg na ko ndax malgré que mu nga ca Allemagne waaye lu xew fii rek bu amee koo xamante ne mu ngi ñuy déstabiliser wala mu ñuy démystifier moom daf ci béy waaram kon ñu koy massaw bu baax a baax ma di la wax ne man moom personnellement maa ngi lay ñaanal rek situation yi nga daal di ciy génn gaaw te ñun ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw di la jàppale li nga wax nag tu as parfaitement raison ne que doo liggéey sa xaalis di ko jox ay nit ñu naan dañ ciy def lii ak laa ndax Europe ku xam Europe xam ne Europe dafa metti da ngay teel a xëy guddee waaj te doo lekk ba suur doo naan ba màndi ndax balaa ngay lekk ay heure ngay lekk fii à chaque instant fii yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi waxtaan yaa ngi reetaan mais loolu nee naa la amul fi nga xamante ne mooy Europe kon nag wax dëgg fa yàlla nañuy bàyyi di yàqante bi nga xamante ne moom la ñu jël temps yi di waxante lu ñaaw di saaga wante di xappante asib amul benn importance dañu war a jàppoo dimbalante ku waaye yéene sa morom rek daal di ko koy defal waaye nekk ci àddina bi di xiiroo ko ŋaayoo laa xamul pour lan la àddina bi nga xamante ne jeex na ba pare tey da ngay nekk ak nit suba ñu ne la nit boobu jóge na fi donc jarul ngeen di nekk di xiiroo ak di ŋaayoo ak di waxante lu ñaaw en tout cas man jéeg bi nga xamante ne moo nekk ci Allemagne maa ngi lay ñaanal bu baax a baax situation yi nga xamante ne yaa ngi ci nekk rek yàlla daal di la ciy génnee sa njaboot gi màgg ba di la weeri ndax ku bëgg njaboot nga wax dëgg fa yàlla lu waay waxal xam ne sànni woo sa njaboot abandonné woo leen waaye joxe woo leen nekk ci lu la neex à chaque fois yaa ngi ak ñoom di lekk làkk say allemand di waxtaan ak ñoom di génn ak ñoom di def sa sortie donc nit ñi nañu yéene wante jàmm ku nekk am nga sa jikko boo xam ne kenn mënu koo dindi ci yow ku nekk am nga sa arrogant boo xam ne kenn mënu koo dindi ci yow muy man di keneen ak keneen mais nañu jàppalante nañu yéene wante jàmm gis nga safara bi ngay jël di ko yéene nit pour mu këpp ci kawam mun na ñëw këpp ci sa kaw balaa muy yegg ci nit boobu ndax du nit yëpp la ñuy laal kon nañu yéene wante jàmm nañuy bëggante Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Afrique sax laay wax Afrique benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar bàyyi leen seen xiiroo yi ngeen di nekk ak seen ŋaayoo yi ngeen nekkee te xam ne àddina bi dafa jeex ba pare te lépp loo fi yéene nit balaa muy dal ca kawam rek day daal di dal ci yow ndax nee naa la ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di xiiroo ko ŋaayoo gañe wuñ ci dara lu bon nee naa la mun na jël ascenseur lu baax daal di jël escalier waaye nee naa la lu baax loolu jël escalier dina yéex de waaye mooy li nga xamante ne mooy nekk dëgg kon nañuy bëggante nañuy yéene wante jàmm nañuy waxalante lu baax àddina nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci sama xarit woykat boobu nga xamante ne moom elle est internationale muy kan Mia Guissé nag dañ ko porter plainte pour mu daal di wuyu si nee naa la ki nga xamante ne mooy James Brown moo ko porter plainte pour mu dem wuyu ji foofee daal di expliquer na dugg bi nan la ko kiiwee waaye tey la waroon dem wuyu ji mais xaw ma nag est-ce que am na temps pour dem wuyu parce que dafa nekk ci ay tournée internationale ak national en tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom Mia am na feeling am na caaj mun na woy ba pare am na carrière bu nice boo xamante ne mu ngi koy def rek man lu ma koy ñaanal rek mu daal di recadrer waat un peu boppam rek daal di nekkaat ci yoonam ndax nee naa la sa yoon boo ci nekkee lépp loo xamante ne nii rek daf lay tardeel wala mu lay indil ay jafe-jafe jarul nga di ci dugg parce que après day yàq sa liggéey ci lu bëri waaye nee naa la du ma fàtte ñi nga xamante ne ñooy sama police nationale yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi saa yoo amee problème wala jafe-jafe rek ñoom dañ lay taxawu daal di lay waxtaan ak yow soulager la en tout cas xaw ma police ba passé woon ca nguur gee waaye police bi ci nguur gi ñu ngi def seen liggéey normalement ndax nee naa la bu guddi jotee ñun bu ñu tëddee di nelew am na ñoo xamante ne ñooy wër suñu koñ yi di xool ñiy gàmmu ak ñiy raas dem rek di leen di jàpp loolu nag c'est pas évident ndax nee naa la
nelaw nu mu neexee ñëpp tëdd di nelaw yow nga nekk ci tali bi wala nga nekk ci mbedd mi di xool bandi gajangeer yi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla mënuñoo ñàkk ci dundu doomu aadama waaye ñu nekk ci àddina bi di ko lëmbe rek ñoom ñu nekk nag di leen di saytu suñu kaaraange bi nga xamante ne ñun ñooy dund ci àddina bi man moom dama leen di remercier énormément parce que xam nga lu tax nag nit bu fekkee ne da nga nekkoon ci jafe-jafe rek nga daal di ñëw ci ñoom ñu daal di lay dalal waxtaan ak yow daal di indiwaat sa xel nee naa la ki nga xamante ne mooy commandant bi nekk nit ku baax nit ku am spontané nit ku am personnalité ak dignité nekk un grand monsieur ma di ko remercier encore une fois bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ndax nag wax dëgg fa yàlla nga am problème ñëw wax ko nit mu daal di la koy fajal daal di lay rassurer daal di lay wax àddina nii ak nii lay tëddee donc dama koy remercier bu baax a baax a baax di wax ne suñu police nationale bi amuñu seen fay te yàlla mi am fay rek yal na leen daal di fay ndax li ñuy liggéey set na wér na te wóor la dañoo mën mokkal maîtriser comme on dit les gens qui disent mën mokkal maîtriser j'aime bien ce mot là mën mokkal maîtriser parce que wax dëgg fa yàlla ñoom fi ñu leen teg noonu fi nga xamante ne buur moo leen fa teg ñu ngi def seen liggéey nu mu waree ma di leen remercier encore une fois bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ngi def seen liggéey encore une fois nu mu waree di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe nañuy dem ci police nationale bi rek di leen ko wax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu nekk rek bu ko defee ñoom dinañ saafara seen jàngoro ndax nit doo fajal sa bopp bu la dara dalee am na ñoo xam ne ñoom lañ fa teg rek ñu daal di saytu yoon rek mun nga dem ci ñoom daal di lay wax leen say problème rek ñu daal di la koy fajal donc I love you so much yéen ñëpp maa ngi leen di remercier bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang di lekk seeni crevette calamar brochette de l'eau dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun cigale ngeen di ko lekk rek ñu leen koy servi mu neex a neex a neex et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça restaurant Le Soleil chez Adams I love you so much tout le monde doy na waar